asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo gannaaw weekend bi ñu weesu nag tànd ak taw yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci diggu dëkk bi ak bëj saalum bi yooyu nag mooy wéy ba léegi ci tàmbalik semaine bi muy daanaka ci altine bi jëm ci booru talaata bi ñu ngi séntu ba léegi ay taw yu ànd ak dënnu ci bëj saalum réew ak ci booru diggu bi waaye nag tàngaay bi dana fi des rawatina ci booru bëj gànnaar ba penku bi foofu dinañ am lu toll ci ñeent fukki degré bu ñu jàllee ci leeral xibaar yi tàmbalee ko ci image sat bi niñ ko gisee ci fan yi ay niir la yu ànd ak taw yuy jóge daanaka diggante Guinée ak Mali wala yaan nag dugg ci biir dëkk bi jàllee ci penku bi jëm nag ba ci sow bi rawatina ci diggante bëj saalum bi ak diggu réew mi maanaam boori Casamance Kédougou ak ci diggu dëkk bi jëm booru penku bi bu ñu xoolee leeral xibaar yooyu ci prévision guddik tey bi muy guddik talaata bi bu ñu xoolee température yi dana wéy di dal ci gox yi jëm ci booru sow bi rawatina ci booru géej gi ñu ngi xaarandi 20 degré ak ñett diggante Ndar ak booru Thiès 20 degré ak ñeent diggante Dakar jëm Mbour ba fi nga xam ne moom mooy diggu dëkk bi ak ci booru bëj saalum bi waaye bu ñu jàllee ba ci booru penku bi température yi dana kawe 20 degré ak juróom-ñaar la ñuy xaarandi ci booru Linguère 20 degré ak juróom-ñett diggante Tambacounda 20 degré ak juróom-ñeent ci booru Bakel waaye 30 degré ak ñaar muy température bi gën a kawe ci guddik talaata bi ñu ngi koy xaarandi ci booru Matam taw yi niñ ko waxee ci tàmbali bi ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu ci booru Casamance li ko dalee Ziguinchor jàpp Sédhiou ba ci booru Kolda waaye tamit ci Sénégal oriental bi li ko dalee Kédougou jàpp Tambacounda jëm Bakel ba ci yenn goxu digg dëkk bi rawatina ci région bu Kaffrine bu njàllee ba ëllëg nag ci talaata bi bëccëg gi asamaan si dana leer jant bi dana fi fës bu baax ci réew ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci bëj gànnaar gi ak ci diggu dëkk bi waaye ñi ngi xaarandi ay taw yuy wéy ci guddik talaata bi jëm ci àllarba bi ñi ngi xaarandi ay taw yuy wéy ci booru bëj saalum bi Casamance ba booru Kédougou waaye tamit ci penku bi rawatina booru Tambacounda ak booru Kaffrine ci yenn goxu diggu dëkk bi nag asamaan si dana dal bu baax dinañ ami niir fële ci booru Kaolack jàpp Nioro foofee nag ñu ngi fay xaarandi ay wis-wisan température yi nag dana wéy di dal ci gox yi féete ci booru sow bi waaye dana yéeg tuuti ci booru bëj gànnaar jàpp penku bi ñu ngi fay xaarandi 20 degré jàpp 20 degré benn diggante Linguère jàpp Podor ak booru Matam mbokk yi nag ci tënk rek ñi ngeen wéy di nemmeeku taw bu ànd ak dënnu ci bëj saalum réew mi rawatina ci booru penku bi li ko dalee Kédougou Tambacounda jëm ba booru Bakel loolee nag ñu ngi koy séntu ba léegi ci guddik altine bi jëm nag ba ci daanaka bëccëgu talaata bi rawatina talaata jëm àllarba mi li moo doon xibaar yi nag ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf